مقتدى صلى عليه من لا داب بزيد تفاوني بأن جابت النسجت ما من أثبتت أو من به خرزتارت ذاتي ما كسليم والكافرون قد أتوا وأسار ما يخافوا ومنه شيء ألم يروا ورجوا بالليل والكافرون قد أتوا وأسار ما يخافوا ومنه شيء ألم يروا ورجوا بالليل وواسوا تسكر مع العتيق الأكبر تخاري مار نسري وما رأوا من أريم إما العافي سلماني يغني عني المدافع لكل عبد خاشع يلوب خير الورود كان يويب نوريا كما يويب نوريما ووخلي ينزلا بربي المكرم يا ربي زال نزل مادا على الناجي يا مادا ولي سيل دم وزدي وزلمي يا ربي زل لأبدا على نبينا بدا ولي سيدنا دم وسبي وسلم يا ربي سل لكل أيام على رسولك الأمين وعلي زي اليقين وسبي وسلم يا ربي سل في دور على الذي ما شكر وعيد سيلوبر وسبي وسلم يا ربي سال كل عام على النبي خير الأنام وعليم على دوام وسبي وسلم يا ربي سال في الوقود على الفاسد إذ سكوت وعلي ذوي الخنود وسبي وسلم يا ربي سل في النار على النبي فخر النساء وعلي ذوي الفخر وسبي وسلم يا ربي سل في الصبر على النبي يزي الصلاة وعلي ذوي الفلاح وسبي وسلم صل وسلم في المعصام والليل يا من قد ساب على رأي سر آساب خير البراء يا سليم يا ربي زل بسلام على النبي في دوام
والآلي وصحب الكرام أقبل بي من تسامي صلي على ليس شافا بيوم بدر النزوافا ما سياب بالنافا بأدي المواسمي سلم على بدر جلاب دجى الخلوق بوعلى سبيل المقام مات العلام ويسبي وعزيمي خلق ما خير البشر وسخيا وسماري إلى زويد تكبر كالبدر واستنجمي خلق ما خير البشر وسخيار سماري إلى زويد تكبر كالبدر واستنجمي يا من بيك دميدال يا من بيك الختال يوم تعارف الرجال يوم الرداء والوجاني وذلك اليوم فلا lépp yàlla fi yàgg Serigne Bassirou Mbacké Khelcom dëbb ko kattan gum liggéeyal Serigne Touba mbokk yi ñoo ngi ñaan kenn ku ne na fas ci xolam rek ñaan la Serigne bi mu yàgg fi loolu te wér ginnaaw bu loolu jàllee nag Serigne baa ngi leen di nuyu gu mat a matale lu ci des rek ci man lay dese maa ngi si ñaan njéggal ak ndimbal mbokk yi Serigne baa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax di rafetlu jotaay bi di rafetlu teewaay bi di wax ne na ngeen ñaan fii ci barab bi ngeen nekk attan na lu ne lu ngeen ko yéen attan na ko lu des rek ci fasas bi lay dese nee na ngeen ko fase nu ngeen ko mane te am ci yaakaar ak kóolute nañu dolliwaat pas-pas bi ak yar bi ak teggin yi ndax moom jëmmu ji de buñ koy tudd di la tudd yow war ngaa xool yow yaay kan nañ ko bàyyi xel baax a baax dañuy dénkaane waat buñ la tuddee nga ne man dongab Serigne Bassirou laa wala moo ma yar wala ci daaraam laa jóge wala moom laa nekkaloon defaraatal sab toogaay bu baax ndax moom jëmmu ji de bu Serigne Saliou ñëwoon nit du toppat toogaayam bi loolu nag yàlla jëm kanam kon ñun ñi nga xam ne ñun moom la ñuy tudd nañ xoolaat sunu toogaay nañuy dajewaat ak nit ñi jokkoo ak ñoom yaatal ndax moom jëmmu ji ko yaatal la xatalul dara la Serigne Saliou noonu dama fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal ci jëmmu ji la firi ko kon mbokk yi ñun ñi nga xam ne dañuy tudd di ko tudd ngalla nañ jekkalaat suñu toogaay nañ xoolaat xam ne kenn fu waay nekk doon fa kenn yaa fay Serigne Bassirou Mbacké Khelcom kon nañu siggilante suñ biir nañu sagalante suñ biir nañu jàppoo joxante loxo te xam ne moom loolu rek la bëgg utul xaajale fii ak xaajale fee moom njub gi rek moo ko ñor njub gi rek fu waay nekk jub ab dongaam nga fu waay nekk jub ab taalibeem nga fu waay nekk jub moog yow bokk Sëñ Tuubaa waaye nag leneen lu waay yor bokk ko yow ndax loolu moom xamu ko yoru ko kon nag yàlla nañu yàlla dimbali sàmm ñu aar ñu ci barkeb Serigne Bassirou mbokk yi liggéey bii ñu ñëw doon ko def ci turu Serigne bi yàlla nañu suñu borom dëbbu kattan ci barkeb Serigne bi te wéral ko ci dolli kattanam ak wéram Serigne bi bég na ci ñun ñëpp na xel yi gën a dal te gën a rafet te njort yi gën a yaatu kon loolu mooy kàddu Serigne bi na kenn ku ne xam ci ñun ñii ne yéene ji nga amoon ba ñëw Khelcom ngir tàbbi fi ngir jëmbam ji yéene ju ko raw mi ngi ci moom ndax ku ne xam na jamono tànk-tànk yi mu ñëw teew fii ngir suñuy jëmm ak liggéey Serigne bi waaye bu doon wax naan laxasaay dañ koy tekki kon moom Serigne bi santoon na ko sant yu bëree bëri buñ ko doon lim fii la ñuy fanaan waaye teewul mu jàpp ne booba la war a gën a laxasu booba la war a gën a takku booba la war a gën a liggéeyal Serigne bi ci daara yi muy nas
diggante Touba googu am na daara jox Touba Xelkom ñu duppee ko Touba Xelkom gi am na daara ju nekk Mbacke borome Mbacke route de Kayal ñu koy wax Touba Tawfeex kon yaatal yi mi ngi foofu nañ taxawaat ci yar gone yi nañ taxawaat ci jubbanti kër yi nañ taxawaat ci xam ne ñuy àndee nañ taxawaat ci ngor ak jom feddee laxasaay yi te xam ne ku ànd ak jàmbaar loo jàmbaare doyut ku ànd ak jàmbaar loo jàmbaare doyut ndax bitig yi képp da nga fiy génn ne man Serigne Bassirou Mbacké ma yar nit mën a jël la mu yor lépp jox la ko waaye ki la ko jox na xool ko kam ni tudd ba xam yow mat nga loolaan déet man de tomb boobu ñor na ma lool sëñ bi dañoo sagale fu ne dem naa fi Casamance dëkk bu ñuy wax Jaafankoli ba ma ko tuddee moom mii dañ ma faa jox kër ne ma fii ngay fanaan jox ma foofu néeg am na ñoo xam ne nga dëkk bu ñuy wax Kagit diggante moo Kagit 7 kilomètres la ku yàgg dem Ziguinchor xam naa li ñuy wax da nga si bàyyi xel ba ma tuddee turam moom jëmmam gisuñu ko waaye dañ ma faa jox néeg fi may wax ni am na ñoo xam ne ñu ngi Touba Xelkom gi fa lañ dal waaye loolu daa doon tomb bu de sama xol ma bëgg kenn ku ne buy tudd Serigne Bassirou ne mooy sama jëwriñ wala mooy sama sëriñ wala moom laa nekkaloon loolee buñ la xoolee rek gis dara ci yow nañ indiwaat yar bi ak teggin yi ak ngor gi ak jom ji fuñ nekk nag buñ fa yées mukk ndax 15 daara yi nekkoon Xelkom dem na ba mujj lépp muy jëwriñ ji am na loo xam ne yaafus du ko maye am na loo xam ne yaafus du ko maye nañ feddaliwaat laxasaay yi te góorgóorluwaat te ne ko dan rek moom mii naxuñu de xam na fi mu jëm réerut te dañu réeral na xel yi dal yaakaar yi gën a dolleeku nañ nag kenn ku ne di teewlu di ko ñaanal moom jëmu ji sunu borom dëbb ko kattan dëbb ko wér ndax yéeneem day lottu naa ci wax ko yéen ñu fi teew ñëpp mën ngeen ci seede kenn ku ne xam na yéene Serigne Bassirou ndax kenn ku ne wéet naa ak yow foo xam ne day xam nga ko te yéene joojee dañ ñaan yàlla muy dolleeku ndax udu moom xaaj ak seen ñëpp a yem ci moom kon mbokk yi da ngeen balaax ki doon wax ndongali Serigne Jabel Mbaye nag mooy jëwri généralu daara ji nañ ko doole ñaanal bu baax nañ ko doole ñaanal bu baax mbir mu nekk daa am aw yoon te yoonu kër Serigne bi mooy toppante nañuy toppante soxna yi ñu ngi leen di sant bu baax seen teewaay ndax fu góor ñi ne rek yéen a nga fa waaye ku déglu histoire Serigne bi da ngeen xam ne jigéen moo njëkk a faatu ci diine kon nag fi ngeen nekk foofu rek la fedd leen seen i laxasaay te gën a sàmmwaat seen bopp gën a sàmmwaat seen i kàddu gën a sàmmwaat seenu yaram te ngeen yokk seen ngor ak seen jom ba leen àdduna jaay mukk ba ngeen sànq seen bopp yéenay magasin ub àddina yéen a yor li gën a foor bàyyi waa leen xel seen borom kër yi doon leen cër yi tarbiyewu leen sàkku leen ngërëm bu leen kenn man ci jom ak fulla ak fayda da ngeen fedd waa laxasaay yi bu wóor a wóor te xam ne ànd ngeen ak jàmbaar ku leen yàlla boole nag da ngeen góorgóorlu ca moom te sàkku ci moom ngërëm loolu nag ñu leen koy dénkaat bu baax a baax yéen soxna yi dolli waa leen yar yi yërëmaat borom kër yi di waxtaan ak ñoom di diisoo ak ñoom borom kër yi da ngeen amaat yërmande ci soxna yi te xam ne koo xam ne dañoo jël ko ci biir kër jox la ko dénk la ko loo man ci moom doyut da ngeen dolliwaat maslaa mi ak moral mi ak yiir leen ak yor leen soxla yéen na ngeen oyof toy ndax mbaxana kat yàgg ci bopp woyof ko fa bàyyi waaye bu gis ñu koy wàcce soxna yi na ngeen oyof toy te nangu nag ku leen yilif ak ku leen di digal na ngeen balaa ak ndongal yi wax ak yéen nag sëriñ bi maa ngi lay tuubal kàddu gi ndonga laa ngi yeesluwaat bu baax a baax wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nag moo tax xëy na lim gi day guddal ca jataay bi day yàgg ci moom waaye ma ngi sant ñëpp di jiital soppim yi nga xam dañ ko sopp ngir jëmi Serigne Touba te soppe yi buñ ko waxee bokk yeeg taalibe yi ñëpp ci lan kenn ku ci ne nee na xàmmee na leen xam na leen ndax jëmmi liggéey bi rek leen andi ma ngi leen di sant di leen gërëm ndax lii ngeen def li tax ñu leen ciy sant ab sagam la ndax dafa nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa ca fu mu gestoo gis leen loolu nag mënu leen a fay ma ngi ñaan yàlla dolli leen tawfeex ca liggéey bii ngeen daje cee ngërëmul Sëriñ Tuubaa ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp ma ngi leen sant te di leen ñaanal ndax am na ñoo nga xam ne ñëwunu waaye ñëpp jàpp nañ ci kon yal na leen yàlla defal fajug aajo ñu yàgg ko fee fekk yàgg ànd ak moom liggéey Sëñ Tuubaa bi ndax loolu rek mooy yéeneem ñëpp jariñu sant na góor ñi sant na jigéen ñi sant na mag ñi sant ndaw ñi sant it waa daara tërbiye yi ndax bu nekkee ci dal bi nii kat ba man fee nekk dara laatuwul ñoom ñii la muy ndaam mi ak gone yi mu àndal yëpp kon sëriñ bi
nga dolli leen a ñaanal bu baax a baax ñii daal ay gor lan ay jàmbaar lan sëñ Touba rek a leen ñor seen jëmm rek a leen ñor kon na nga leen ñaanal kenn ku ne su borom faj aajum addina ak alaaxira ci barke sëñ Touba kon nag bu sëriñ bi defee ñaan rek ku añ ba pare am nga ndigalal yeeweeku ba déwén ak jàmm ñu ànd ak yokku ak wér ci barke sëñ Touba bismillah. na ñëpp tàll rek fas ci aju yi حباتا يا رغتما في الليل غازل بفاق والانبياء باتفاق لا خوف تكرمي وترامى وخدموا وكرموا وتسلموا تودوا مع سموا